kilifa diine yi ci réew mi. mbir mi bi mu amee daaw jéeg man demuma seeti kenn demuma ci benn kilifa diine ne ko wax ci demuma ci benn kilifa aada ne ko wax ci xam ngeen lu tax ñaar rek moo tax benn orma gi ma jox kilifa diine yi ba yenn yi du ma bëgg dugal leen ci dama naan nañu def li ñuy def rek lu yàlla def ñu xam ni nii la. ñaareel wax naa leen ko léegi dama gëm yàlla d'abord waaye gëm ni askan wi tax ñuy sonn askan woowu du toog di ñu seetaan ñu ñuy faagagal moo tax bi may wax askan wi laa waxal mu amoon nag ay kilifa diine yoo xam ne teel nañ cee àddu wax ci wax ju am solo ñu ràññee ci ku lim juum nag waaye ñu ràññee ci sëñ Habib Sy Dabaax yéen yëpp yéen ngi fàttewul fàttaliku taxawaayam te li mu doon wax bu ñu ko teeloon dégg mbir mi du egg foofu mu yegg noonu yéen ciy fàttaliku sëñ Fallou Mbacke Jumaada rahimahullah nga xam ne ci diggante bi yàlla def na li gën ci moom lam ci doon wax buñ ko déglu woon mbir mi du egg fi mu egg ba li ci yàqu-yàqu ci ak ñeneen ñoo xam ne ci seeni xutba nee naa ko lim juum ay imam ay oustaz ay prêtre am na ñu bëri ñoo xam ne waxoon nañ ci te ñun du ñoo dem laaj leen ne leen wax leen parce que dañoo jàpp ni bu ñu bokkee réew mi ñoom ñuy suñuy kilifa ci fànn googu ñu nangul leen ko bu ñu gisee lu nar a yàq réew mi aajuwul ñuy xaar ba ñun ñu ñëw ne leen wax leen ci parce que tuuti nañ torop ci wax leen lu ñu war a wax ak lu ñu war a def waaye malheureusement kenn dégluwul woon ba mbir mi egg fi mu yegg bi mu yeggee fi mu yegg it gëm naa ne kilifa yépp def nañ ci liñ ci mën a def waaye sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér dafa jël ay ndaw yebal leen yebal ndaw gu mat ndaw nag muy sëñ Basiiru Poroxaan bi mu ñëwee ñun ñëpp dañoo daje fii lañ ko recevoir hôtel Mamoun yéen la presse na ngi woon foofu mu wax ci kanamu àdduna yëpp nag parce que du loo xam ne dañoo tëj woon ci néeg di ko wax moo tax xawiwuma fi sutura li may wax yëpp su ngeen duggee léegi ci YouTube gisaat vidéo yi mu wax ñëpp dégg ko mu ne kilifa gi dem moo ma yónni nee na daf leen ñaan ngeen teg mbir yi ci suuf manifestation yi ngeen war a def suba ak fan yi di ñëw ngeen may ko bàyyi ko waaye yemul foofu li ngeen xam ne moo leen métti ci réew mi na ngeen ko tënk ci kayit teg ko sama loxo ma yéet ko moom dina ci dox lim ci war a dox bi loolu amee ndax dañoo am kuréel gu tudd M2D mouvement pour la défense de la démocratie bi mu amee mouvement bi yëpp daje waxtaan ñu ne kilifa gi ñaan nañ ko nangul looloo andi woon dal bi amoon ci jamono jooju dafay baax ñu fàttali parce que jamono jooju bu ñu bàyyi woon xale yi continuer li ñuy def ñaari fan lañ ciy teg ñaar moo mun a am soit nguur gi dina daanu wala li fiy rot ci bakkan dina bëri trop man ca lañ ma doon doog a bàyyi le 6 laa génn ma jël le 8 laa génn le 8 mars ma jël sama responsabilité fii ci salle bi laa def conférence de presse leader yëpp nekk fi ne leen nii la demee M2D def conférence de presse ñu ne kon mbir mi ñu ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi mu sedd kenn ku ne dellu këram loolu nag doonoon ndam ci Sénégal ndax àdduna bi yëpp dañu ne xool leen modèle sénégalais bi du tubaab moo jógee fële ñëw àtte suñu du Nations Unies moo ñëw àtte ñu du Union africaine moo ñëw àtte ñu du CEDEAO moo ñëw àtte ñu ñun ñoo am suñu modèle fii ci biir réew mi ñu wane ni modèle boobu mi ngi dox ba léegi parce que nit ñëpp demoon nañ ba ne waaye nit ñi déggatuñu ni ñëpp wane ni am nañ fi ay kilifa yu ñëpp déggal ba suñu nee def leen di nit ñi nangu ko def ko mu woon ndam bu rëy télé yëpp wane ko France 24
BBC TV5 ñëpp def ci reportage ndam googu nag nga xam ne ndamu Sénégal la woon di ndam suñuy kilifa diine waaye di suñu ndam ñun ñii acteurs yi nga xam ne seet nañu lu bëri jox cër ak orma suñuy kilifa ba tax ñu ñaan ñu teg ci suuf suñu ndam la woon ñu nit ndam googu nag mi ngi waaj a nërmeelu ndax fi ñu jëm su dee fañ a tegoon dossier bi lañ ko jëlaat ak yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam ci ay troisième mandat ci ay tëjaate ak ay reyaate fi ñu jëm li xewoon mën na xewaat ci lu yàggut te ñaanuñu ko yàlla te buy ñëw anam yi muy ñëwee dina gën a métti te kooku du doon ndamu kenn ci Sénégal am na nag lu ñu bindoon teg ko ci loxo kilifa gi lii may wax nii bu doon giseeg moom yomb na ma du fii laa koy waxee damay toog wax ko yónnee nañu def nañ ñu mën a def pour mën a am gise googu pour waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi juróomi weer ci gannaaw boobu egsee gu ñu woon fii honorable présidente Aïda Mbodj ak docteur Cheikh Tidiane Dièye jóge nañ fii Ndakaaru taal seen oto dem ba Poroxaan fekk fa Serigne Bassirou Poroxaan ne ko sëriñ bi lii de lii ak lii waxoon nañ ko waaye lii ak lii moo am ci réew mi boobu ba léegi ñun nag ñu ngi commencé jaaxle te fi mbir mi di jëm kenn ku ne dina seet lu muy fagaroo te bu boobaa li muy yàq ci réew mi dina bëri kon mbir maa ngi bëgg a yàqu te ñëpp seede nañ ni li koy yàq jógewul si ñun parce que sénégalais nag li ci ëpp ku fayu la xam mbir maa ngi bëgg a yàqu te jógewul ci ñun amul lenn lu ñu mën a ne ñun def nañ ko te loolu moo andi coow li wala moo andi fitna ci réew mi kon waxuñu ko parce que dañuy wut ndimbal waaye bu dee réew mi bu amee fu mu toll ñii nga xam ne ñoom la ñu jiital wóolu leen gëm leen ñuy kilifa diine faaw rek ñu wax ci parce que ñun ñëpp seen njaboot lañu kon dañ leen ni teel a yéegal balaa ñuy egg foofu kilifa diine yépp nag la ñëw ndax ñun amuñu ci xaj ak seen kilifa diine yépp yi ne ci réew mi am nañu ci commencé addu démb rek envoyé nañ ma benn boo xam ne def naa kenn ci njabootu sëñ Abdou Lahad sëñ Mourtada moo ko ci wax ñu koy rafetlu bu baax rafetluñ ko parce que dafa wax loo xam ne daf ñoo arrangé mais dafa wax loo xam ne mooy njëriñu réew mi kon ñu wax ñu tëjee ko foofu wax nag li fi xewoon bu ñu bàyyi mu demaat noonu nañu def li ñu war a def balaa fitna di samp ci réew mi